asalaamaaleykum wa rahmatullah jàngat TV ñi ngi leen di nuyu suñ Mame Mbaye ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la remercier ñu koy partagé am na solo di ñaan yàlla mu def jàmm Sénégal yu sax dàkk ndax mboolem sénégalais yëpp amuñu fu dul Sénégal amuñu leneen dul Sénégal ku ci nekk ci biir réew mi ci gox boo dëkkul am njàng wala liggéey moo la fa bàyyi saa boo noppee gis loo xam delluwaat fa nga jóge woon dafa ngay dellukat lu génn Kajoor wala Bawol ba Saalum wala Jolof ba Waalo ak yeneen gox ci biir réew mi ña nekk bitim réew it daan seen doole képp leen fa bàyyi seenu génn nekkul seenu tànn lañ wuti bitim réew suñ ko mënoon a am seenum réew kon duñ génn ndax su boobaa danañ mën a am teraanga boole ko jege seen njaboot ak seeni bokk te ñett yooyu kenn du ko jënd ak leneen kon buñ génnee rek ñàkk pexe moo leen ko yóbbe te génn yooyu di am dem bitim réew ak génn yi ci biir goxi réew mi ak ñi toog te mënuñoo génn te yoruñ dara ñoom ñëpp a maase constaté leen te mooy Sénégal teraanga ji fi yàlla def ëpp na sénégalais yi waaye séddale bi moo tegewul ci aw yoon te ñàkk gee tege ci aw yoon mi ngi bàyyi ko ci ay njiit yu jubadi njiit yoo xam ne dañoo jël politique def ko muy métier politique sax yi nga mën a wàññi ci classe politique bu Sénégal ñu am métier muñ moomal seen bopp nga xam ne métier moomu mooy génn seen dépense seen lépp ca la aju politique dañ cee dugg rek pour liggéeyal seen réew politique sax yi mel noonu ci géewu politique bi dañ leen di wàññi ñu néew a néew lañ ñi gën a bari ñoom politique la ñuy dundee njëkk ñuy am ndomb ak tànk te ku ciy dugg ci politique ak koo mën di àndal dana bokk te la ngay digg ak moom boo mën a jox poste sàngam ak sàngam ak sàngam mën a ñëw allié ak yow nga xam ne soppi Sénégal duñ ci discuter ak kenn waaye séddoo koomi Sénégal yi ci la ñuy discuter pour mën a ànd moo leen tax di falu moo leen tax a dugg ci politique doxalin woowu nag nga xam ne yóbbee na Sénégalais yi 60 ans yoo xam ne ci coono lañ ko jeexal yàlla dogal loolu di bëgg a jeex ndax yàlla saa bu bëggee jeexal dara ci am pénc askan wala yee ñu xam luñ xamutoon di yëg luñ yëgutoon am yeneen xalaat ak gis-gis yoo xam ne bokkut ak démb ku seetlu askanu Sénégal nañu engagé woo ci politique at yu mujj yi ak faloog folli ko ka koy def na mu leen ñore kenn ku nekk am foo féete néew na nga gis juróomi sénégalais yu daje wax ba jóg te waxuñ fa lu jëm ci mbiru réew mi ci guddi yi ñu toll kon loolu day wane engagement bi nga xam ne am nañ ko ak détermination bu yees bi ñu gis ci ndaw yi ñu comprendreul yawute googu sax ñi ngi wax ne ndaw ñi dañoo amut kilifa ak dañoo ñàkki teggin fekk ñàkk ñu teggin te am nañ kilifa waaye dañoo xam lu ñu xamutoon démb yow gis doxinu réew mi ñi ko yor ak ni ñu ko yoree te dara neexu leen ci te mënuñoo jaar wenn yoon pour soppi ko ñu taxaw di leen faire face ci kem nañ ko mane am na ñoo xam ne ñu ngi ko jaar ci yoonu wax lu leen neex ci kàddu yu ñu jàpp ne mën naa affaiblir ñi ñuy waxal am ñoo xam ne ñu ngi koy jaar ci geneen wàll kenn ku nekk ak sa méthode waaye lii élément bi dëgg-dëgg élément déclencheur bi lii waral mbir mi mooy yawute guñ am tey te amuñ ko woon démb bëgg-bëgg bu nekk ci ñoom tey te négul woon ci ñoom démb loolu moo waral liñ fi gisaat ni lépp mu yeesaat ci mbiru sénégalais rawatina ndaw ñi yawute googu nag politiciens yi buñ ko jëlut jéem koo jariñoo te jariñoo ko passé wut jéem a tegaat mbir mi ci aw yoon te bàyyi politique bi ñuy dundee te jéem a def ay réformes yoo xam ne mooy soppi Sénégal ak ni muy doxe ba nga xam ne duñ amati buur ndax depuis Senghor ba léegi ay buur la ñu am ndax buur passé wut lépp luy doole ci dëkk ba ñu teg ko ci sa loxo sa doole di àgg ci kaw ñëpp ak ci lépp doole joo xam ne amul benn limite loolu yàlla képp subhanahu wa taala moo ko jagoo moo ko moom waaye simple doomu aadama ak tur wu man di wuyoo kenn wët a jër doole ju toll ne dooley réew mel na moom mu nekk ci loxoom nga xam ne mboolem pouvoir yaa ngi fay gis yëpp dañoo nekkaat ci ron pouvoir am ñu koy woowe turu président ci dëgg-dëgg du président buur la ndax lu mu bëgg a def da koy def te kenn mënu ci dara lu mu bëgg a doxale ko te kenn mënu ci dara amul kenn ku koy contrecarrer ci dara ndax kenn amul pouvoir bu toll ne bi mu am te dooleem day àgg ci lépp loolu politiciens yi ñoom ñëpp laa wax pouvoir ak opposition balaa ñoo dem élection dialogue boobu ñuy wax li ca war a nekk priorité mooy indi ay réformes libérer ay
prisonnier politique waru caa nekk priorité parce que leen tëjoon dooleem may na ko mu tijji leen fa muy jaar ba tijji leen tëwu ko xam na ko doyu ko am xëy loolu jërul dialogue ndax soppiku yooyu duñ dañ ci di ko wax li fekk amul duñ tàqale kook ay buur te Sénégal actuellement dafa jot sëkk ñu tàqale kook buur yi ñuy am te jàll ci di am ay président ndax ñi ñuy am kat président la ñuy tudd waaye ay buur la ñu doon te ay réforme yu ñuy def moo mën a indi ak soppiku ci loolu contre pouvoir mën a am séparation des fonctions ñu mën a am séparation du pouvoir bu ko wuutu su ko defee président bi bu jubadi woon ba gën a jubadi ci àdduna bi jubadem googu mënut a feeñ ci ni muy yore réewum Sénégal ndax fekk na fi ay loi fekk fi institution yu dëgër fekk fi ay séparation du pouvoir yoo xam ne du lu mu bëgg man koo def du ku mu bëgg a sànq man laa sànq du ku mu bëgg a yan doole état man la ko yan du li ko neex lay def li neex askan yi moo fi am ak ku fi mën a toog kon ni ñuy sensé xar kanam yi daal chaque 5 ans 7 ans duñ dañ ci di ko baamu jàpp naa ne li gën a nekk priorité mooy jéem a def ay réforme soppi li nga xam ne indépendance ba léegi moo fi nekk du lépp a bon waaye bari na ci loolu lu baaxul te loolee baaxut ay loi lañ ko tudde mu gàll ci kaw ñëpp loolee baaxut bari na ci loo xam ne ay pouvoir lañ ko tuddee mu tiim ñëpp te dara teguwu ci jaaw yoon il faut réew mi ñu bàyyi xel ne dafa toll ci guddi ñu war ko waxtaane ndax yewute gi ci ndaw ñi fit wi nekk ci ñoom deret ju tàng ji ci ñoom loolu laaj na ay solution te solution bu lenn lu dul tegaat yi fii ci aw yoon xam ne la woon démb woon ni na politiciens yi nañ xam ne askan wi ñoo leen gën a yeewu téeméeri junni yoon gën leen a bëgg réew mi gën leen a xam man yoon la war a jaar pour ñëpp mën a bokk jariñu kon lii solution bi du jéem leen a jàpp tëj du rey leen du génne leen waaye waxtaan ak ñoom jéem a tegaat affaire bi ci yoon ñëpp bokk ci gis seen bopp loolu mooy solution bi te loolu mooy jàmmi Sénégal mooy jàmmi mboolem sénégalais yëpp. Macky Sall nag ñi ngi ñaan yàlla na nangoo dem te it yàlla na nangoo dem ci jàmm te it yàlla na nangoo bàyyee pouvoir bi ci loxoy civil yi nga xam ne ñoo ko dénkoon ndax ñett yooyu mooy wéy di sàmm jàmmi Sénégal ji fi nekkoon depuis juróom benn fukki at ba léegi. loolu mooy wéy di sàmm ndonol Sénégal ci wàllu tànneef nga xam ne mësuñoo jëfandikoo doole jiital njiit ba wàcc njiit loolu it mooy sàmm image su Sénégal partout dans le monde ci niñ ko xamee woon loolu it mooy bëgg-bëggu mboolem sénégalais yëpp ak fu ñu mën a nekk biir réew mi ak bitim réew mooy Macky Sall comme jeexal na dem te na dem ci yoonu jàmm wam jote woon pouvoir bi te na jëlaat pouvoir bi jébbal ko civil yi ko joxoon nga xam ne ñoom ñoo am sañ-sañu tànn ki fi toogaat te day mel na ñett yooyu Macky Sall përiwu ci def benn ndax fee yi moo ko wane bu njëkk bi mooy képp ku jàkk ngir dem xel nanguwut nga yokkal sa bopp mandat donte benn fan la amuloo ci sañ-sañ waxuma la ak juróom benn weer waxuma la ak lu jegem at moo war a toogaat te sax délai ba nga joxe yàlla xam mën nga caa àgg randalaat ko parce que nit moom bu xasee ba ñàkk a sàmm kàddoom di feeñ ci ay waxam rek lu ne mën na koo def ci yokk mandat boo xam ne mboolem ñu ko fi jiitu woon amoon nañ possibilité wu def ko te kenn ci ñoom defu ko bu dee Senghor moo démissionné loon boppam te ba muy démissionné di wër ci kër kilifa diine yi di tàggoo bokk na ca lam doon wax mooy li tax ma bëgg a dem mooy damaa xam ne maa ngi jëm ak mag te nguur kenn du ko ñëdd li ma xamoon li ma mënoon def naa ko pour Sénégal te am na ñu ma àndaloon liggéey bi am na ku ma ci wóolu te doyloo naa ko moo tax jox naa ko réew mi loolu moo tax ma bëgg a dem kon kooku xaarul ay pression yi bàyyi ko bitim réew di ko soññ ci dem xaarul ay manifestation yu ñu koy organiser xaarul élection yu muy organiser pour ñu mën koo daane mu door a dem waaye moom moo bàyyil boppam ci coobaree boppam loolu nekk benn ci keno yi nga xam ne moo téye Sénégal bu na gëni mooy nangoo doylu ci nguur ak nangu soo jeexalee nga nangoo dem Abdou Diouf loolu mënoon na ko atum 2000 te defu ko Abdoulaye Wade mënoon na ko atum 2012 te ma yokk mandaam te defu ko ñoom ñett ñëpp amoon nañ pouvoir yu leen ko may donte buñ ko defoon du tege ci aw yoon kon ñoom buñ ko defut sàmm seen kàddu ba ni fi jógee su ko Macky Sall mënee def day wane ne kon moom du démocrate te nekkul kuy doylu ci nguur
ñe dañ ko gën a doy la ci nguur gën ko nekk démocrate képp wax ju loolu la. ndax nguur moom ki koy nguuroo ak muy neex ci moom mooy ki nga xam ne da koo jàppe nguur, waaye ki jàpp ne responsabilité la day rendre compte ëllëg boromam subhanahu wa taala ci depuis mu jiitee ba fi mu wàccee, bakkan yi fi rot, alal yi fi yàqu, mboolem li fi am lépp lu baax ak lu baaxul lépp dana ci jàkkaarloog boromam leeralaat lépp. kooka du jàppe mbir mi ak nguur waaye responsabilité la koy jàppe. lépp luy am ci lu tegewul ci aw yoon ci nguuram ak rëcc lay doon waaye du doon ak jublu. te Macky Sall mooy président bi gën a neex a critiquer ndax mooy koo xam ne lépp loo xool ci moom ba jàpp ne tegewul ci aw yoon, soo jeexaatee tuuti ci gannaawam da nga fa fekk luy weddi lim def tey. moom sax boo ko bëggee critiquer demal jël ci ay waxam rek wala jëfam. mën naa critiquer ay position tayam, lam doon bañ démb moom lay nangu, moom la nangu tey, lam doon xeex démb moom lay def tey. atum 2016 moo bindoon lettre waa conseil constitutionnel ne leen mandat 7 ans bi dama ko bëggoon a def 5 ans. yéen ñi nga xam ne yéen a am prérogative yu interpréter constitution bi, ma leen di laaj xalaat lan laa war a def. lan la ko waa conseil bi tontu woon? yow amuloo sañ-sañu wàññi mandat, ndax saa boo amee sañ-sañu wàññi rek kon loolu lay wane ne war nga mën a am sañ-sañu ëllëg tey yokk. te yokk mandat ak wàññi mandat loolu sañ-sañu sénégalais yi la, te juboo nañ ci ba def ko ci constitution bi. te li constitution bi wax mooy 7 ans yi. kon toogal 7 ans yi ba mu jeex tàkk nga doon organiser élection yi bu daat koy toxal yóbbu ko 2019. kon tey su ma nee ñëwaat jeexal tàkk yokkalaat boppam juróom benn weer jàpp at mu ngi fi war a toog, kon day mel ne weddiwaat na boppam. ndax nee nañ ko woon mënoo wàññi, ndax soo wàññee day wane ne mën ngaa yokk, te ñaar yooyu amoo ci droit def benn. mu nangu loola tey ji mu ñëwaat yokk. ñaareel ba ci li wane ne moom daa mel ne dem ci jàmm ñuru ko mooy randal gi mu randal élection yi ci randalin wu ñaaw boo xam ne dafa tegee ci tooñ gi mooy tooñ nga sénégalais yi. ñaareel mooy tooñ nga ñiñ tànnoon ñu nekk ay candidat, ndax ay effort yu mag lañ def pour mën a am parrainage yu doy. fu ne dugg nañ fa fii Sénégal nga bokk ci élection mën a mucc ci ay doublon ci ay wàllu parrainage yombul. buñ jógee ci loolu campagne électorale ku ko wax wàllu sécurité, wax carburant, wax ab dund, te yooyu yëpp xaalis moo koy def. am na ci ñoom dañoo débrouiller ba mën koo am rek. préparation yooyu ñu def yëpp ak organisation bi ñu xëy def ko pënd bu wasaaroo. yaakaari sénégalais yëpp ci jàpp ne mbirum Macky Sall ma nga seen gannaaw. léegi kay fi mu nii des na fan yu néew ñu xam kan mooy nekk seen juróomeelu président. lépp mu daat koy def pënd bu wasaaroo ci benn décret buñ jël. dugal dëkk bi ci ay manifestation guddeeg bëccëg suba ngoon, commencé yàq deru Sénégal ci bitim réew. pression yi du jóge fu nekk. coupé internet boo xamee ne nii ña cay loru kenn xamul nañ toll. am na ñoo xam ne seen dépense te lay jaar, am na ñoo xam ne ci la ñu liggéey. te yow connexion yi ngay coupé sa dërëm demu ci. opérateur téléphonique yi nga xam ne ñoo ko jaay sénégalais yi seen dërëm demu ci. sénégalais yi ñoo ko jënd mu lew leen. kon booy xeex say manifestation am na beneen méthode boo ko mën a xeexe bu dul xañ nit ñi seeni droit. loolu jàpp nañ ne ku bëgg a dem ci jàmm doo doxale noonu. nga xam ne mbir mi moom dafa misaaloo rek ne ñaari équipe yu doon war a football, bañ tàmbalee football ba ci digg ba arbitre bi daal di jékki-jékki jël bal bi daw ak moom taxaw fële naan ñëw leen ñu waxtaanaat, kaay leen ñu def dialogue ñu door a mën a continuer match bi. képp koo xam ne nag yàlla ngay waxal nga xam ne privilège yi nekk ci loxol arbitre bi yitteelu la, alal ji nekk ci moom yitteelu la, ay palam yitteelu la, dëgg rek nga koy wax te yàlla tax, la nga ko war a wax mooy arbitre bi delloo sil bal bi ñu àggale match bi. moo xam sa équipe mooy gagné, moo xam suñu équipe mooy gagné, waaye organisation bi comme am na ba noppi bañ tàmbale nañ àggale. kon wax ji loolu la. élection présidentielle yi dafa war a am ci waxtu wi ñu ko jàpp. bu randal amee warees na ko mën a jàppaat ci délai bu sës ci délai bi mu doonoon ñu dem ci élection. loolu mooy priorité fii Sénégal. loolu mooy indiwaat dal ak jàmm. loolu la sénégalais yi bëgg, ñañ tànnoon loolu lañ bëgg. waa bitim réew it mboolem ñi nga xam ne yenn intérêt laxasuñ ko ci li ñuy wax, dañuy wax rek en tant que sàmm réew ak réew li ñu wax lenn la mooy élection yi du kon yoon ñu koy dàq, nañ jàpp délai bi te respecté calendrier bi.
ñu dem élection kuñ tànn ñu xam ne noonu la. loolu moom ko wax Macky Sall mooy li nga ko war a wax ku ko waxut mooy li nga ko war a wax bu ko defee moom la war a def bu ko defut moom la war a def randali élection toogaat fi lu jegem at loolu du priorité def dialogue ci dialogue boo xam ne barki démoo njaay mut ñetti weer ñaar ci lañ ko def loolu du priorité libéré ay prisonniers politiques itam loolu du priorité ci wàllu dialogue li nga xam ne moom lañ war a prioriser fii ci dëkk bi mooy élection yi am moom mu jeexal ki ñuy tànn ñu tànn ko lay yi muy jëfandikoo naan bëgguma bàyyi dëkk bi nii ak naa loolu lépp du ay lay moom amul droit tànnal sénégalais yi ku ñuy tànn amul droit xoolal sénégalais yi ku fi toog ña ko jiitu buñ ko defoon moom du fi toog buñ tànnoon dof teg ko fi sax sénégalais yi am nañ ci droit parce que démocratie lañu woote mooy koo xam ne ku ëpp ay xob yaay jiite. kon lii yoon tey yoon buñ la joxee ñaari mandat yoo xam ne doole joxu la ko ñoom ñoo la ko jox seen teeyu bakkan muñal la ba nga jeexal ak li leen naqari ci sa nguur yëpp lay dëgg tey njub tey maandu te mooy nga organiser élection comme na ko say nawle defee woon ku gañ nga jox ko réew mi te dem. ñetteel bi ci li wane ne Macky Sall day mel ne ñu bari tiit nañ ci pouvoir bu bañ koo delloo civil yi ndax lam waxoon keroog moo tax mën naa dem ba pouvoir bi dugg ci loxoy ay forces yu organisé wu. kon Macky Sall daa war a xam ne Sénégal ay forces yu organisé wu joxuñ ko woon kon nag waru leen ko delloo baa mu di leen ko jéem a jox baa muy jéem a créer benn situation bi tax mu tege ci loxo yi force yu organisé wu wax jooju nag moom moo xam la mu ci jublu kon lii dëgg tey njub mooy na jëlaat pouvoir bi delloo ko civil yi ko joxoon ci waxtu wi nga xam ne ci la war a jeexal te ci la leen ko war a jox loolu moom mooy rafetal deram mooy rafetal gannaawam muy indiwaat jàmm ak dal ci biir Sénégal te loolu mooy li ñëpp di xaar ci moom. jafe-jafe bi solutionné ko yomb na lool dàqu élection yi képp moo indi jafe-jafe yëpp ndax dàq gi dafa lalewul ci njub lalewul ci dëgg mboolem lay yim jëfandikoo keroog bi mu koy dàq convaincre kenn du ci biir réew mi du ci bitim réew ñi ci d'accord ak moom rek mooy ñi nga xam dañoo am intérêt ñu dàq élection yi ndax ñoom seen yitte yëpp rek mooy ñu bokk lu mën a xew ñoom nañ bokk. ndax bari na ci politiciens yoo xam ne seen intérêt personnel képp moo leen ñor bu ñu leen waxoon ne Sénégal yëpp dee ba jax tàkk te élection yi ñoom ñu mën cee bokk dañuy d'accord manifestation yeeg bakkan yi rot ak alal yi yàqu dëkk bi nekk ci politique bu yàgg ba léegi loolu lépp yitteelu leen ñoom seen intérêt mooy nañ bokk rek ñooñu képp ay ànd ak Macky Sall ñooñu képp ñoo koy dooleel ci ay dialogue ñoo koy dooleel ci dàqum élection ñoo koy paree wuyu ji waaye mboolem ñi nga xam ne intérêt Sénégal sénégalais yi ñor na leen liñ koy xelal mooy defal na ñi la fi jiitu woon organiser élection yi ki ñuy tànn ñu tànn ko comme jeexal nga dem ci jàmm Sénégal nekkaat ci jàmm loolu daal moom bu ko defee moom la war a def bu ko deful moom la war a def yàlla na yàlla boo la ñu defal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah